tey nag niñ ko xamee nu daje fi ni ko sëriñ Bassirou Dieng waxe léegi niñ fi dajee woon daaw ngir waxtaane wala fàttaliku ñoo xam ne duñ leen fàtte benn yoon. tey jii nag tolloo nag ak bis bi nga xam ne wala boog ñu di ci fàttaliku sëriñ Abdul Fattah mi nga xam ne moo di ñaareelu xalifa sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma. ñu sàkku ci nun nu toog fàttalikoonte ak yéen nafar bokk nafar, ndax nafar nag li muy firi mooy loo xam ne nun ñëpp ñoo ko jàng ba mokkal ko di ko nafar. kon amul lenn luñ fi wax lu nu jàpp ne lu bees lay doon wala lu nu jàpp ne kenn ci yéen xamu ko, waaye luñ bokk xam bokk ko mokkal la ñuy bokk rek di nafar. nafar nag day tax nit ki du fàtte. nafar day tax nit ki du fàtte. loolu moo tax at mu jot ñu daje ngir nafaraat seenu dund gi nga xam ne nun ñëpp kenn ku nekk ci nun am na lum ci xamal boppam loo xam ne mën nañ ne moom dong moo ko xam. kenn ku nekk ci nun mën naa wax ci ñaar ñi ñuy bëgg a waxtaane loo xam ne moom rek moo ko xam ci ñoom, te su ko waxee itam muy kiimaan ci ku fi teew kum doon. yàlla dafa dogal nag ci ak nammeelam mu feeñal leen ci ñaari wayjur yoo xam ne moo di Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak soxna Aminta Lo Diop muy maam soxna Lo Diop. ndax wala fii dañuy wax ne boo bëggee doom ju baax danga koy wutal wayjur wu jigéen wu baax wala danga koy wutal wayjur yu baax. te yàgg nañ ko wax amul genn góor goo xam ne man ngaa waat ne soxna diw su ma ko jëlee su ma ci amee doom dinaa ci am doom ju baax, genn góor mënu ko waat. waaye jigéen ju ne nag mën naa xas ne suñ ma joxee diw ak ku mën a doon su ma ci amee doom dana doon doom ju baax, loolu moom jigéen mën na ko waat. nun ñëpp xam nañ li ñuy wax de su wax nit ki dafa baax ñu ne liggéeyub mbaayama, déedéet liggéeyub ndayam la ñuy wax. liggéeyub nday lu am solo la. moo tax ñoom ñaar suñ borom da leen a jaarale ci ñaari waajur yu baax ni ma ko waxee mooy sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ak maam soxna Lo Diop. ñoo xam ne seen diggante duñ ci mën a xóotal ngir waxtu wi, wante exemple la ci képp koo xam ne danga bëggu njaboot gu barkeel nga roy ci ñoom ci seenu doxalin. ndax yàlla dafa dogal sëriñ Cheikh am nu mu mel nu ko suñ borom bindee bind boo xam ne bariwut ñu ngi ko bindee ñu ne mel ne moom. mu teele incarné loo xam ne itam pas-pasam ak ngoram ak dëggoom moo tax mu incarné ko. kon kooku ku suñ borom dogal nga njëkk a ànd ak moom da nga daj ay metit, da nga war a mën a muñ tamit, rawatina su fekkee ne yàlla ngay wut ci moom. bokk na ci li gën a yéeme rek moo di bi yàlla dogalee ñu yóbbu sëriñ Cheikh mi sëñ Moudou Moussa yóbbu ko Naydé, te Naydé fale sëriñ Mbacké ak sëriñ Abdul Fattah ak soxna maam Fati ñoom ñëpp magi sëriñ Cheikh yëpp doomam yu mag yëpp Naydé lañ gane àdduna. bi mu ko yóbboo Naydé bi mu ko fa yóbbu sëriñ Cheikh ci biir daara yi tarbiya yu ji la nekkoon, biir daara yi tarbiya yu ji ci la nekkoon mook ñi tarbiya yu lépp. loolu sëriñ Thierno Diop Jingli Baye Thierno Diop Jingli moo na ko nettali
ndax nee na dafaa nekkoon ak moom. nee na nekk gi mu nekk ci biir daara ji booba dañuy wax ne ñett yi day xawma ku ko gën a ñeme sëñ Cheikh. ñu ne ko ñett yan mu ne ab xiif akub coono ak wéetaay. nee na xamut ci àdduna ku ko gën a ñeme sëñ Cheikh. ñu ne ko lu tax mu ne ko bi ko sëriñ Modou Moussa indeen nay de ci biir daara ji la amoonum néeg daal di tërbiyewu ji suñ xëyee dem tool sëñ Cheikh du ne kenn nañ nañ wàcc moom du jóge ci làmmiñam. nee na daal buñ toogee ba ci àgg dongo yi daal ci léeg-léeg kenn rek na maa ngi dem ca gannaaw garab ga wala maa ngi dem ca gannaaw ngeer ga ba bu geesoo du gis kenn rek mu door a wàcc ñibbi waaye du ne mukk nañ wàcc. loolu mooy ñeme coono bi. ñeme wéetaay wi mooy bi mu saxoog ñoom loolu lañu ne daal kii daal booy boo ñu wutal ko këram ñu wutal ko kër goo xam ne 4 fukki mètre la ci wet gu nekk moom dong moo fa nekk sampagul kër moom képp moo ne ci biir kër gi. nee na waxtu wu génnee taxaw ci buntu kër bi ku ko njëkk seen ci dëkk bi daw ñëw mu wax leen lim lay wax duggaat ci biir kon kooku ñeme wéetaay la ndax kër goo xam ne 4 fukki mètre la yow dong yaa fi yendu nga xam ne ku la njëkk a gis ci buntu kër bi day xam ne da nga am soxla moo tax nga génn kon ku ñeme wéetaay la. beneen bi mooy ab xiif mu ne dafa am bis mbokkam mu ñuy wax Amadou Makhtar Wan jóge Fuuta ñëw fa waxtu gee. nee na bi mu ñëwee toog na daal lu mat waxtu wala ñaari waxtu kenn néewu ko ñëwal reer mu ne waaw yéen ndax damaa fekk ngeen di reer ba noppi wala da ngeen du reer tey ñu ne ko tey de kenn du reer mu ne lu tax ñu ne ndawal dafa amul te sëñ Cheikh kenn ñu mu koo taaj lu amul ndawal. mu ne waaw waaye seen waa ji gaynde dëgg la de baatub gaynde looloo ko indi ci sëñ Cheikh looloo ko tax a tudd baatub gaynde bi muy incarné ne su amul ndawal du lekk boobu amul 2 fukki at ak ñett. ma ne bi muy incarné ne su amul ndawal du lekk boobu amul 2 fukki at ak ñett kon loolu ku ñemeb xiif la te jamono jooja ndawal yombut koo xam ne nag doo lekk laax bu ñu sif luñ lay jox lu ne day ànd ak ndawal te bi nga koy incarné boobu sa 2 fukki at ak ñett matut kooku gaynde dëgg la. loolu moo tax mu ne xanaa seen waa ji da xanaa kon gaynde dëgg la ndax gaynde mooy def koo xam ne lu muy lekk ndawal daf cee am. ci waxtu yooyu lañ ko jox maam soxna Lo Jóob muy waxtu yu metti nga xam ne ba mu fay jógee bañ ko fay toxale di ko yóbbu tindoo di maanaam daa fekk mu nekk maanaam niñ ko mën a waxee sëñ Mbàkke di parental muy boot sëñ Abdul Fatah nga xam ne ci wenn fas la togg kee boot kee jóge foofa ba tindoo di nekk fab diir kon loolu damay firndeel rek ne bi muy ànd ak Serigne Cheikh booba neexut waaw neexut waaye nag mu toog fa muñ ndax li ma ta fàttaliku it mooy maam soxna moo magi sëñ Cheikh Mbacke 2 at maam soxna Lo moo magi sëñ Cheikh Mbacke 2 at ba 3 at ndax moom 1910 la te sëñ Cheikh fin 12 la ñëw ñu ngénte ko ci 13 nga xam ne mage na ko 3 at maam soxna moo magee sëñ Cheikh Mbacke 3 at te teewut mu ànd ak moom noonu kon ci loxo yooyu ñaari loxo yooyu la sëriñ Abdul Fatah ak sëriñ Mbacke Mohamed gimmee sëriñ Abdul Fatah yi toppul ci sëriñ Mbacke sëriñ Abdul Fatah toppul ci sëriñ Mbacke toppul ci moom ndax 1934 la sëñ Mbacke gane àdduna sëriñ Abdou Fatah 1939 la gane àdduna seen diggante juróom-benn at la wala juróomi at waaw toppante wuñ waaye biñ matee dal jàng niñ ko xamee fi ñu jaarale nit ñu baax ñëpp lañ leen jaarale mooy jàngloo leen alxuraan ba ñu wattu ko ñoom ñaar ñëpp ñu jàngloo leen xam-xamu diine ndax ñoom ñaar ñoo ànd dem gànnaar jàngi xam-xamu diine loolu sëñ Abdou Fatah da koy nettali lu bari wax na ko ñu bari bokk ne leen man li ma gën a yéem ci sëriñ Mbàkke mooy am xelam mu ñëw
ndax sëñ Abdou Fatah day nettali ne bi ñuy dem gànnaar boobu moom sëñ Abdou Fatah jàng na alfiyatu ibnu Malik téereb naxwu la alfiya téereb naxwu la naxwu mooy grammaire waaye nee na sëñ boobu sëñ Mbàkke jàngagu ko waaye nee na li ko yéem mooy bi ñu demee gànnaar alfiya sëñ Mbàkke ko jàngal boppam mooy dugg ci néeg jàngal ko boppam génn tëral ko aw nit loolu xel mu ñëw rek xel mu ñëw dëgg ko man loolu sëñ Abdou Fatah daana ko wax ci xelum sëriñ Mbàkke bañ fa jógee itam sëñ Mbàkke moom dem na Algérie jàngi na fa waaye yàggu fa bi gannaaw bi itam sëriñ Cheikh dugal leen ci lycée Faidherbe Ndar ñu jàng tubaab foofu moom dama fi taxaw lu tuuti ndax yoon wi dañoo bari lu ñuy wax naan sëñ bi daan bañ jàngum tubaab loolu moom dañ ko wax lu bare bari ma ne loolu ku ko waxal sëñ tubaab tuumaal nga ko ak ñàkk xam ku ne sëñ bi day bañ ko jàng tubaab rek mooy tuumaal nga ko ñàkk xam mooy sëñ bi nee nga xamut ndax langue yëpp ilham la te jàng tubaab li ngay jàng ci tubaab moom ngay jàng ci arab amut lenn looy jàng ci tubaab loolu jàng ci arab xanaa kay daa am looy jàng ci arab te doo ko jàng ci tubaab waaye looy jàng ci tubaab rek am na ci arab ndax langue scientifique yëpp ñoo ko bokk boo ko xamee ci arab xam nga ko ci tubaab boo ko xamee ci tubaab mën nga ko ci arab dafa di nag diine fiq ak yooyu lañ dul jàngale ci njàngum tubaab waaye lépp looy jàng ci tubaab rek xamal ne kay jàng ci arab moom ma ngi koy jàng kon ku wax ne jàng tubaab sëñ bi da ko daan bañ mooy tuumaal nga sëñ bi ak ñàkk xam te it loolu sëñ Cheikh tontu woon na ci waaye lu jiitu loolu dafa am borom xam-xam bu ma sa wax ne jàngal lu lay jariñ am ku ko ne jàngal lu lay jariñ deesu ko wax jariñoon li ngay jàng la ñuy wax ndax naka ngay xamee ne nangam dana la jariñ te jàng ko ba noppi ndax ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi lu nekk nga xam ko moo gën nga réere ko ki waxoon ne lu ne nga xam ko moo gën nga réere ko li taxoon mu wax ko lii la mooy yàlla dafa dogaloon moom mu jàng fii jàng dam yi ak dam yi mii ñu xam rek moom la jàng fii yàlla dogal mu dugg ci gaal gi dem ba ci digg géej ñu gis ne li ci gaal gi dafa ëpp nit ñi dañoo ëpp te bu ñu wàññiwul nit ñi gaal gépp dana suux ñëpp dee kon nag nañ tegooy bant seet nit ñi mu dal ñu wàññi leen ñenn ñi mucc moo gën ñëpp faatu ñu tegoo koy bant moom mu bokk ci ñi nga xam ne bant yi di leen dal ñu war koo sànni ci géej gi fekk jàngoon na fii mu féey ba ci tefes gi waaye tefes gi mu teer buura ko moom boo xam ne fa lay sangu te dane ku fiy sangu ku ne kuñ gis mu sangu fi nañ ko jàpp kuñ gis mu sangu fi ku ne nañ ko jàpp garde côte yi gis ko muy féey di ñëw ñu jàpp na danañ sangu ci tefes ñu tëgër ba joo ko jàpp ko andi ko ne ko da ngay sangu fi buur bi dégluwuñ ko ñëw taxawal ko fekk buur baa ngi ci pénc bi di damyee ñu jekk ko ci pion ko xam damyee ku ne xam ne jekk ko ci pion mooy lan mu ñëw tiim leen ñu taxawal di xaar buur bi mu noppi ba wax ci mbiram buur bi moom mënut a dox ndax jekk nañ ko ci pion xamul fu mu jëm ndeka waa ji jàngoon na damyee mu daal ne buur bi pion sàngam de boo ko doxoon rek gañe buur ba dox pion booba gañe daal di wëlbati ko ne kii nag ñu ne ko kii de da doon sangu mu ne kii kay gannaaw moo fexe ba ma gañe moom bàyyi leen mu ne mu ndeka ilmu kullu shay'in afdalu min jahli moom bu jàngutoon fii dee bu jàngutoon damyee dee kon doomu aadama bi lépp la war a xam daa war a xam lépp ndax bi sa ngi ñëw boo xam ne bu dul yaa koy jariñooy dañ ci mën a jariñ keneen te mbokk yi bañ dajaloo ñëw ci sëñ Modou Moustapha ne ko dangaa tas sun yaakaar ndax sa taaw bii di Serigne Cheikh nga xam ne dañoo am ci moom yaakaar nga di ko bàyyi muy jàng tubaab bind ko leetar lañ def ci arab lañ ko bind ñëw jox ko sëñ Modou Moustapha jàng leetar ba xam ko woo sëñ Cheikh mu ñëw mu jox ko sëñ Cheikh jàng leetar bi gis ne ñoom kat dañoo wax ne sëñ Modou Moustapha dafa tas seen yaakaar ci leetar bi loolu lañ ci bind ndax dafa jàngaloo Serigne Cheikh njàngum tubaab ñoom ci arab lañ ko bind sëñ Cheikh jàng ko ci arab xam ko wala ba ci gannaaw leetar ba bind ca tubaab ne xam-xam xaw ma bokku ci ñu yónnee ko ña nga xam ne ñoo bindal leetar ba ñoom jànguñu tubaab
dañ ne woon ñoo fi raw nag ci yoon wi ah ñu ubbi lettre bi gis ne lañ bindoon a ngi ci waaye lii la leen sëriñ Cheikh tontu waaye mënuñu koo jàng ñoom ñu wuti ko jàng te dañ ne woon ñoo fi raw kon xam-xam yépp am njariñ dëkk bii sëriñ Cheikh ni mu daan toppatoo ñi ñu koy jox ñii da leen di dugal ci daara alxuraan ñu jàng ñii mu dugal leen ci école arabe bi ñii mu yóbbu leen ca daara ja ñii mu bàyyi leen ci kër gi ñii mu jàngaloo di leen tubaab noonu la daan orienté aw nitam ku xamoon nit la nag am koo xam ne nag baayam Bambey la dëkk ku ñu xam la joxe ko fii sëñ bi wax sëñ Maxtaar Lo wajur sëñ Abdou Lo ne ko nañ seet gone yi ñi ci wax ko ne ko ñi ñu war a dugal tubaab kooka nag bokk ci ñi war a dugal tubaab ñu dugal ko tubaab école tubaab bi moom mu ne du jàngi moom ñu wax mu ne du jàngi fekk sëñ Cheikh bi mu waxee loo ba dafa tukki bi mu del si waatee ci dëkk bi mu laaj nag sëñ Maxtaar Lo gone yi mu ko waxoon mu distribuer leen ñi ci école arabe baak ñi ci école tubaab baak ñi ci daara ji mu ne ko waaw ñëpp dem nañ waaye diw de moom doomu diw ca Bambey moom dañ ko dugal école tubaab dafa lànk moom nee na du jàng tubaab sëñ Cheikh nañ ko wooy ñu wooy ko mu ñëw gone gu ndaw sëñ Cheikh ne ko damaa joxoon Maxtaar Lo mi ndigal ne ko na la dugal ci école tubaab may laaj lu tax jàngi woo gone gi daal ne ko man saa baay ba ma lay jox jàng tubaab taxutoon mu jox ma la ndax Bambey la école tubaab bi ëppee saa baay daf ma laa jox ngir bëggoon nga yóbbu ma ca daara ja ma murit dafa fekk sëñ Cheikh soonu mu jóg di loolu dama ne sëriñ bu ko dongo boobu waxoon da ngay woo baayam naa ko yow daal sa baay sa doom ji daal moom xam naa ne kiimaan la daal moom daal xam naa ne bi bu ko sëñ Cheikh dafa jóg di ne ko yow xamoo li tax sa baay jox ma la sa baay dama laa jox ngir lu ma la digal nga def ko lu ma la tere nga ba ko te man dama laa jàngaloo ju tubaab kooka mën nañ ne aw xeetam moo leen yor fi mu ne aw xeetam moo leen yor kon mel nañ njàng mu ab jullit wërta jàng amut bu jàngee ba noppi nag seet lañ ca war a jëfe ak lam ca war a moyu waaye lépp lañ war a jàng foofu dañ fi doon taxawlu rek moo tax ma fàttali ne ñoom bi ñu jàngee gànnaar ba ñëw Serigne Cheikh def leen a dugal ci lycée Faidherbe ñu jàng tubaab sëñ Mbàkke sëñ Abdou Fatah yépp bëggeeju ci xam ci lu doy xam sëkk bañ fa jógee itam Serigne Abdou Fatah moom daa wéyal am njàngam bitim réew Serigne Mbàkke moom dafa des ci wetu way juróom Serigne Cheikh Amadou Mbàkke ngir yenn yi nga xam ne da koy soxlawoo ci moom mu di ko defloo amul benn tukki bu Serigne Cheikh daan tukki te du fu mu nekk Serigne Mbàkke dina xam ne sëñ Cheikh nga barab sàngam te loolu ci Baye Moustapha Diop njëkk la daan jaare ndax gis nañ ci ay archive yoo xam ne Baye njëkk dëkk bu ñu àgg dana bind ab lettre bataaxel poste ko yónnee ko sëñ Cheikh ne ko yónnee ko sëñ Mbàkke ne ko jamono ji ñoo ngi ci réew sàngam wala ñoo ngi ci dëkk sàngam kon amul fenn fu Serigne Cheikh daan nekk donte ñu bari daaw ñu xam fuñ ne ngir jamono jooja moyen de communication yi demewutoon noonu waaye nag Serigne Mbàkke moom fu Serigne Cheikh masaan nekk fu nekk daana ko xam fédération bi nga xam ne moo tudd Ittihaadaat Baayil Xadim li taawuni wa tamassuki bi diinil qawim itam bi ko Serigne Cheikh sosee ba noppi Serigne Mbàkke la ca jiital ngir mu wër réew mi boole kooki mag ngir mu wër réew mi fépp foo xam ne mat dafa taxawal mu taxawal ko fa maanaam boole ko ak mbooloo mi daawut am guddi daawut am bëccëg guddi daawu ko am daawut am bëccëg waxtu wu leen Serigne Cheikh masaan yebal balaa sëñ Cheikh a fatu dañoo ñëw lu mu guddi dina leen xaar ba ñëw ñu rendre ko compte wax ko barab sàngam lañ dem ak barab sàngam nangam ak nangam lañ fa dayanteel nangam ak nangam lañ fa fekk ñañ fa fekk nii lañ gisee mu jox leen ay orientation bu ñu xëyee demaat ci beneen barab
ci loolu lañ nekk. sëriñ Abdul Fatah itam sëriñ Cheikh gannaaw bu mu jàngee ba ñëw mbiri boppam yu bari mu dénk ko ba yebal ko Libéria ci ay tooli bant yoo xam ne sëriñ Cheikh da ko faa amoon fa la sëriñ Abdul Fatah mujj a nekk Libéria fa la William Tolbert nekkoon. George Weah mais ñu dégg ab footballeur moo doon président ba Libéria googu maanaam booba William Tolbert moo fa nekk xaritu sëñ Cheikh Mbacke la woon. William Tolbert Cheikh Ñang moom bàyyi Abdou Salam Ñang ak yaa Ada Gaye Cheikh Ñang ñu bari xam nañ ko sëñ Abdou Salam Ñang mooy ki nga xam ne bi yemb ya ñëwee ca jumaa ja ca ñu doon ëpp sëñ Cheikh la ba faatoo ca Abdou Salam Ñang moomu benn doom la am muy Cheikh Ñang moomu maanaam bi muy dem Libéria booba ay nag la ko sëñ Cheikh jox yoo xam ne da ko dugal ci bato moom nag yi ngir mu may ko William Tolbert président Libéria boobu loolu moo yóbbu Cheikh Ñang mu tukki. sëriñ Abdou Fatah itam fa la nekkoon sëriñ Abdou Fatah nettali na ma ne bis bi mu nekkee Libéria ci tooli bant yi fi sëñ Cheikh amoon bu fa sëñ Cheikh masaan ñëw ba William Tolbert ñëw ànd ak sëñ Cheikh di wër tool yi soo leen xamut da ngay jàpp ne William Tolbert nguur sëñ Cheikh la sum fi bàyyi nee na loolu ngay jàpp. sëñ Abdou Fatah nee na ma fekke naa ay yoon lu benn du ñaare William Tolbert di président Libéria danaan ñaan sëñ Cheikh xaalis mu di ko may. William Tolbert mi doon président Libéria sëñ Abdou Fatah nee na danaan ñaan sëñ Cheikh xaalis mu di ko may. bi nga xamee ne Serigne Cheikh wàcc na liggéey itam nag te Serigne Mbacke toogee ab jataayam moom it li mu def moo di ndax loolu 78 la 82 congrès ba ca topp rek daal di lu jiitu congrès ba dafa jiital sëñ Abdou Fatah def ko muy vice président ci fédération bi moom sëñ Mbacke mu jiite fédération bi ndax mënatut a teew sëñ Abdou Fatah di ko teewal. mu doonoon koo xam ne ku jege woon sëriñ bi la ku jege woon sëñ Mbacke la di rakkam di ab taalubeem di itam kum daan waxal di kum daan sukkandiku itam ci ay jëfam mu doon ko fonk rendez-vous man fàttaliku naa ay yoon yoo xam ne rendez-vous bi ñuy joxe bureau fédéral 10 heures la laan doon moom Dakar laan jóge moom sëñ Abdou Fatah Dakar laan jóge waaye 10 heures moins 5 june dana ko fekk ci taabal ji mu toog 10 heures moins 5 june dana ko fekk mu toog daana ñëw ba toog te waa njaareem ñi dëkk njaareem duñu ak seegul waxuma laa ñu jóge Touba wala ñu jóge Taïf ndax dafa fonkoon rendez-vous loolu nag mandargam jullit dëgg la ndax daa bokk ci mandargay naa fekk te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mooy soo ko joxee rendez-vous mu faussé ko faussé rendez-vous nag bokk na ci ñu ne 10 heures nga ñëw 11 heures loolu faussé rendez-vous la ci mandargay naa fekk la bokk. sëñ Abdou Fatah àggoon na ci fonk rendez-vous su la joxee rendez-vous 10 heures ngeen war a gise mu toog di la xaar bu 10 heures jotee boo ñëwut jaral na ko génn dem donte amul soxla day génn dem ba boo ñëwee doo ko fekk ku fonkoon rendez-vous la. Sëriñ Mbacke itam doyloo ko lool ba gis ne lii leen seen wajur bàyyil mooy fédération bii di mbooloo mii daja tey suñ ci xalaat yu gën a dëppook jamono danañ dem ba niñ ko bëggee duñ ko ne amee ndax mag ñi ñoo xam liggéey bi te ñu ci baree ngi dem mu ne ko kon xalaatin woo xam ne dana tax ndaw ñi ak jigéen ñi mën a jouer seen rôle ba buñ gisatul mag ñi lay mag ñi daan def ñu def ko ci la sëñ Abdou Fatah xalaatee wilaya des jeunes ak wilaya des femmes ngir ñu bokk ci fédération bi mu ñëw woon ko sëñ Mbacke rafetlu ko ñu taxaw ca lool itam taxawin woo xam ne ku bokkoon booba ci liggéey bi rek xam nga ne ñoom ñi taxaw nañ ci man maa ngi fàttaliku 89 24 décembre booba coow yi bari na lool ñu ne sëñ bi diglewu ko sëñ Mbacke diglewut wilaaya bi sëñ Abdou Fatah ko xalaat rek waaye sëñ bi diglewu ko loolu ñi ci nekk ñëpp xam nañ ko loolu lañ daan wax ñu am journée semaine culturelle bu ñu doon def Touba muy tàmbalee ko 24 ba 31 24 bi nag dañ cee war a ziar sëñ Mbacke keroog ngir sëñ Mbacke woon nit ñi ne leen gone yéem a yëkkati ñoo ma ñor
maanaam fii la jóge Taïf te bi mu daataan ñëw daa bàyyi bañ daje bañ daje ci digg kër gi nun ñëpp ba daje ba noppi mu ñëw gaare otoom ci digg kër gi wàcc ñëw toog ci siège bi wax ak noonu ba noppi keroog la wax ne coow li sàppi na ma gone yi lii ñuy def maa leen koy digal maa leen ko digal te it gone yi mën nañ fee nekk def leneen te boobaay duñ ci mën dara gannaaw ñoom nag maa leen digal lii coow li sàppi na ma keroog la coow yi dalub maanaam wax ca kaw maanaam dalub wax ca kaw maanaam di wax ca kaw keroog la dal waaye teewul nag sëñ bi dafa taa nenu na ngeen xam ne am na ñoo xam ne dañuy soppi nu ñuy bëree waaye duñ teg seen ngem na ngeen xam ne am na ñoo xam ne dañuy soppi ni ñuy bëree waaye duñ teg seen ngem kon sëñ bi dafa taa itam mayoon na ci boppam mag ñuñ ko mën a fekk ak ñu mën a doon suñ accès ñu bokk ci balaay bi suñu accès ci saasale jóg dugg ak ñun ci biir loolu mag ñu bari mere nañ ko ci ba tey nga xam ne bu dugg ak ñun ci biir su doon ñeenti waxtu juróomi waxtu lañ ko soxla itam du génnaat tey ñu koy wax yépp liggéey bi lay doon mu dinu defal dinu naab suñ ko waxee tiit mu am mu encouragé nu won ma ne yéen ay jàmbaar ngeen ndax fii ngeen àgg jàpp moo ne da ngeen fi àgg léegi ndax dox bi ngeen dox ci ñaareel wala ñetteet feek fukki at laa jàpp ne da ngeen fee àgg loolu encouragé nit mënu ko weesu te boobu ay ndaw rek lañ ay ndaw rek lañ sunu moroom yëpp ñii di football yi ñii di defe leneen mu dinu encouragé dinu naab dinu ñemeloo bokk na ci ñu ñemeloo sëñ Mbàkke nenu sëriñ bi da ngeen di dem fi moom di wax ak moom ndax ay nit rek ay wax ak moom na ngeen di xalaat bu ngeen amati dem leen ci moom wax ci ak moom ndax ay nit rek ay wax ak moom loolu bokk na ci ñi ci ñemeloo mbooloo mi ngir ñuy dem di wax ak sëñ Mbàkke ba ñu demee itam loolu rek lañ fa fekk mooy nit ku mën a déglu nit ku fonk nit koo xam ne doo ko wax dara mu am ca xam-xam ba moo la na xam naa ca dara sëñ Mbàkke doo ko wax dara ñëw di ko nettali dara mu am lu mu ca xam tax mu ne la xam naa ko mukk du ko def ndax loolu day damm sidit maanaam nga ñëw di wax nit dara mu ne la xam naa ko dootoo àggale da ngay noppi rek waaye soo koy wax dara fooram mooy capacité d'écoutam maanaam boo koy wax dara day fettasu maanaam donte xam na ci dara wala moo la gën a xam li koy wax day fettasu ndax da lay ubbi day mel ne yow rajo nga boo xam ne daa yor nu te di la yokk day fettasu nga xam ne da nga naan ndeket sëñ bi lii maa ko njëkk a wax fekk na xam na ca loo xam ne xamoo ci genn wàll gi yow waaye benn baat bay dolliku ci li mu xam moom xeebu ko moom waaw benn baat bay dolliku ca la mu xam moom xeebu ko kilifa noonu lay mel kilifa day mën a déglu waaw ndax mooy tax fu waay roote man laa sottil sëñ Mbàkke mas na maa dégg mu wax ne man de burut ak wilaaya du dara itam li sukk déy ma rek doy na ngir ma am expérience su dul ak wilaaya du dara li sukk déy ma doy na ngir ma am expérience te loolu dëgg la ndax nit koo xam ne boo xëyee ubbi bala ngaa fatu mboolem goxi Sénégal mboolem goxi adduna yi fu nekk nit dana fa jóge xeetu nit bu ne ñëw wax la dara loolu expérience mënu ko weesu nit tukki na ba tay dem fu ne te li sëñ Mbàkke dégg déggoo genn wàll gi li sëñ Mbàkke xam xamoo genn wàll gi te loolu lépp nag li ko mayoon mooy capacité d'écoutam sëñ bi àggoon na ci état bi wallahi al azim ay nit ñoo xam ne état bi leen jël di leen fay ñu di ay sécurité agent secret xibaar yi ñuy yëg maanaam wax ko njëkk ko wax sëñ Mbàkke moo leen gënal njëkk ko wax président de la république wala njëkk ko wax ministre de l'intérieur suñu amee xibaar dañuy bëgg bala ko président yëg sëñ Mbàkke yëg ko moo tax te loolu njariñ la woon ndax moom daraan intervenir lu ma taan wax wala lu ma taan jóg da daan jóg ngir taxaw mu di ñaar ñoo xam ne ni ko sëñ Bass Dieng waxee maanaam duñu ñaar kenn lañ waaw kenn rek lañ te loolu ku leen jege woon da nga xam ne kenn lañ boo fekkee seenu jataay sax da nga ko xam maanaam ñaar ñu nawlante ñaar ñu wegante ñaar ñu bëggante ñaar ñu soppante ñaar ñu ànd te yàlla rek tax ñu bëggante itam sëñ Mbàkke ku bëggoon sëñ Abdou Fatah la da cee amutoon sax sago maanaam da cee amutoon sago loolu
am na feebar bu daloon sëñ Abdou Fatah bi mu ko dalee ko xamoon sëñ Mbàkke da nga xam ne jamono jooju am na yëg na ci boppam loo xam ne mosu koo yëg ci dundam mosu koo yëg ngir fonk gum fonk sëñ Abdou Fatah waaye noonu itam la sëñ Abdou Fatah mel ci moom ndax nit day wér ak wéradi loolu il faut ñu xam ko nit day wér ak wéradi yàlla dafa dogal sëriñ bi mujj gi mujj Dakaaru bi muy dem noo ànd man ak moom ak sëñ Lo ak sëñ Xaye maag moom ñoo maanaam mook sëñ Xaye ñoo nekk ci gannaaw maag sëñ Lo ñoo nekk ci kanam sëñ Lo di dawal ba mu àggee itam te dem clinique Cap ba mu fa jógee Méridien la dem di dallu waaye ba mu demee Méridien nag maanaam ñun ñi ma àndal ñëpp ku mu woowut doo fa ñëw fekk lu jiitu mu di fi jógee ku ñuy wax sëriñ Mourtala Mbàkke moom sëñ Modou bu sa jeng dafa am benn ONG bu mu taxawal ñëw jox sëñ bi fii carte invitation ne ko damaa bëggoon boo ci mënta ñëwin nga yónnee ci sëñ bi woo Baye Baara Mbeen mi ngi ci dëkk bi ne ko bu bis baa nga dem ci yàgg Basiru ñaan mi ngeen teewal ma fa bis booba nag fekk sëñ bi wéradi ci diggante bi ba dem Dakaaru bañ toogee bañ ne suba la Baye Baara Mbeen ñëw Dakar fekk na fa ne ma ana sëriñ bi ma ne ko mi ngi fi de mu ne ma ah nu mu def ma ne ko ma nga fi ne jóge ne clinique de ma nga Méridien mu ne ma ah da nga ko gisee ma ne ko ah man de ba mu nekk Méridien léegi benn yoon la ma fa woo benn yoon laa fa dem su ma wooree dinaa fa dem waaye su ma woo du ma fa dem ndax ku ko woo doo fa dem mu ne ma ah man kat bis boobu nu mun yabaloon day suba ma ne ko bis ban mu ne ma sëñ Mourtala sëñ Modou Bousso ma ne ko man loolu fàtte woon naa ko sax mu ne ma suba la nag 6 heures lañ koy defee daal ne ma man yonent beeg sëriñ beeg ñëpp rek dañ ciy jaar te loolu ñëpp dañ ko war a maanaam wér-gu sëñ bi maanaam kenn ku ciy taxaw pour suñu xalaat moom moo yor lépp moo ko yor moo koy jël ci biir yóbbu moo koy boole ak médecin yi koy faj mooy wax ñi koy war a gis ak ñi ko war a gis mooy wax li ñu koy toggal ak li ñu ko toggal. danaa leen ci nekk lu yéeme loo xam ne. sëñ bi dafa génn clinique ñëw Colobane docteur bi wax ko ne ko nangam ak nangam sëñ bi warati koo jëfandikoo sëñ bi woo soxna yi dafa nekk soxna mboojam ñooñu ne leen ku ci togg ci sëñ lu lii nga xam ne moom la ko docteur bi digal maa ngi yow danañ ko jëflante ñoom ñëpp ñu ne ko waaw ñu xëy sëñ bi ne nañ ko toggal dama daal te dañ ko koy aaye waaye ñoom ñu mu ko ñaan ñu mu ko bañ a togg sëñ bi ko bëgg sëñ Fatah nekk fi ñu togg ko ba indi ko taaj nañ ko ba sëñ bi ñu indi raxaso mi mu raxasu wallahi alazim moom bi mu raxasoo ba tibb dafa tibb rek xaw ma lu ko wax sëñ Fatah mu jóge këram ñëw rek ubbi bunt bi agsi dafa agsi rek ne ko sëriñ xanaa da ngay xaru ci saase la sëñ bi ne indil ma raxasu mi ci boobu jàllu ko loolu wegeel ak respect mënu ko weesu waaw kon daf daan topp sëriñ bi
du toog fi moom wala nga nekk ak moom meen ko te am stress amul ndax boo mënta waxtaan it moom mooy fexe ba nga waxtaan loolu doomi bàyyi mi yëpp la ñu mel amu ci kenn koo xam ne da nga ñëw fi moom di xat su fekkee ne nit ña fa ne ñeme na leen nit ña fa ne ñeme na leen ndax nit dana ñëw ci sëñ Mbàkke ba jógaat ci sëñ Mbàkke du génnew lam ni am na ñoo xam ne dañoo jàpp ne sëñ Mbàkke du wax loolu am na ñi ñoo xam ne loolu lañ jàpp parce que xam nga lu wax dana man kenn du ma yóbbu ndax am na nit ñoo xam ne sëñ bi yi muy wax soo leen ko nettalee sax dañuy jàpp ne dañ naan sëñ Mbàkke du wax loolu te moom am murit la woon ab Baay Faal la woon murit bu murite nag kon firnde gi rek mooy li sëñ Bass wax mooy ñoom kenn lañ woon duñu woon ñaar dañoo bëggante woon lool bi sëñ bi nekk fii ak lu ko jiitu lépp su fi sëñ Abdou Fatah masaan ñëw da ngay yëg ne sëñ bi jàpp ne am na gan waaw genn wàllam ñëw na fi maanaam lu sëñ Abdou bëgg rek lu mu bëgg rek loolu sëñ bi def muy wéttalam yi tamit wéttalam ñu xamante looli nag xamante biir ak xamante biti ndax ñoom ñaar dañuy ay homme de parole ay nit ñoo xam ne maanaam niti kàddu lañ te loolu ci sëñ Cheikh Mbacke lañ ko jëlee Assane Diop Pathé daa nettali ne musuma gis nit ku fonke kàddoom ni sëñ Cheikh Mbacke ndax nee na su ngeen di wax ba dara génn ci gimiñ gi baat bi génn ci gimiñ gi su xasee génn rek day mel ne yow da ngaa jël buum takk ci baat bi su xasee génn parolam su xasee génn te kilifa day am kàddu nag loolu sëñ Mbacke da ko cee nuru sëñ Abdou Fatah da ko cee nuru ma nettali leen ci sëñ Mbacke lu mu nuroo sëñ Cheikh ci fonk kàddoom dafa amub oto xam nga sëñ Mbacke ñu bari maanaam oto yi ñu ko daan jox nit daan ñëw jox ko addi oto waaye moom oto bi duñ ko jox oto rek mu joxewaat da koy defarluwaat ndax nee na bari na oto ñoo xam ne boo leen mayee oto yoo xam ne boo ko mayee nit maanaam dimbali woo ko da nga koo sonal da nga ko alak da koy dem defarluwaat tolye ko peinture ko uusewaat ko defaraat ko daal ba miite ko ba nga xam ne yow mu joxewoon oto bi boo gisaatee oto ba doone oto ba laa joxoon sëñ Mbàkke mu jox ko diw ñu jox ko oto nag mu di ko defarluwaat am waa ju mu koy defarloo Ndakaaru waxaaleeg moom misaal mu wax ak moom ci li mu koy defaree ba waa ji ne ko 300 000 nga may fay sëñ Mbàkke ne kon mën ngaa defar waa ja tàmbalee defar bis bi mu war a àggal bi mu ko newoon ci lay àgg sëñ Mbàkke ko woo ko ñuy wax Njóogu Faal ab taalube mu bu nekk Ndakaaru ne ko jox ko 300 000 ne ko ku ñuy wax diw ab kii la defar ko tooto la dafa am oto bu moo ko doon defaroon demal fay ko ndax tey la war a noppi Njóogu Faal dem ndekete xam na waa ji xamutoon ne moom la ko sëñ Mbàkke wax mu ñëw ci waa ji ne ko yow ndekete yow la sëñ Mbàkke sëñ bi doon defar looto mu ne ko waaw mu ne ko xanaa xamoo ne kookoy sama sëriñ mu ne ko xawma koon de mu ne ko saawaay li nga fayu sëñ bi dafa seeran da nga koy wàññi de 300 000 moom duma la ko fay di wax ak waa ji ba waa ji 150 000 mu jox ko 150 000 yi jël oto ba nag ak 150 000 yi ñëw ci sëñ bi wax ak moom ne ko moom de bi ma demee sax damaa fekk mu di sama waa joo xam ne xam naa ko xam naa lim lekki yoon dafa seer waxaal naa moom ba wàññi na ma ci 150 000 yaa ngi ne di jëyi loxoom sëñ bi croisé les bras ne ko njóogu nooy def sama baat nag nooy def sama baat demal delloo ko nooy def sama baat loolu fonk baat mënu ko weesu kon lépp loo xam ne parole la mu génn ci seenu làmmiñ maanaam day mel ne yow mu jël buum takk ci seen baat du ngeen waxante dara itam ngeen di dem ba ci yàgg mu am lu nuroog war lu jóge ci ñoom ñëw ci yow am mukk wala mu mel ne engagement biñ jëloon ci liñ la wax dañ ciy bëgg a génn loolu du leen dal mukk xalaatuñ ko luñ la wax rek nar nañ ko nit ki nag mën na laa wax dara wala mu dig la dara yow nga jàpp ne mën na ko te mënagu ko loolu dal na sëñ Mbàkke ba tàyyi nga ñëw ak sa soxla wax ko mën na la waa baax na loolu du dara daal di la fi téye nga jàpp ne sëñ bi dalaa négligé
wala daa jox fekk na lu mu la jox moo fi nekkut. waaw lu mu la jox moo fi nekkut loolu ñu bari mënuñu koo gëm mënuñoo jàpp ne sëñ Mbàkke moom dana toog ba du yor benn dërëm loolu am na ñoo xam ne mënuñu ko jàpp te lim ko dal kenn xamul nu mu toll toog ba du yor dara ndax moom lu ñëw rek dem loolu itam da ko nuru sëñ Cheikh Mbàkke ndax Assane Diop Pathé dafa nettali ne dafa am at moo xam ne waxut toolu àllarba yi moom nee na waaye tool yi ñu bayoon Taïf ak yi ñu bay Darma bi mu ko jaayee moom Assane Diop Pathé 18 millions yi la ca jamono jooja sëñ Cheikh Mbacke année 1940 nangam ay 47 48 49 nee na booba 18 millions la liñ bayee Taïf ak liñ bayee bay la loolu boo ko seetee mooy 12 mois yi mooy weer wu nekk 1 million 500 mille nee na booba réew mi amul ku fi fayu 100 mille yu mat réew mi amul ku fi fayu solde mat 100 mille sëñ Cheikh moom di am ci revenu weer wu nekk 1 million 500 mille boo ko xaymaa te toolu àllarba yi bokku ci addi yi bokku ci nee na bi ma ko jaayee ba jox ko amuñu semaine matut semaine ma ànd ak moom ci oto ñu taxaw ci station mu ne ma fayal ndax yoruma xaalis nee na ma ne ko Serigne Cheikh yow lii nu mu la dalee yow bu yàggut laa jaay tool yi muy 18 millions